am na ci koo xamante ni dafa wëral papam oxygène ci hôpital yëpp amu ko biir géej nee na la mujj dem pour papa ji mën a noyyi. Allahu akbar. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax Pape Djibril Fall la ñuy dem déglu ji après ñëwaat léegi bu leen fàtte di abonné di liker di partager vidéo bi gars ñu dem. brosse à kii pâte dentifrice léegi boutiquier bi dafa seetlu ci koñ bi gis ne kenn mënatu ko jënd pâte bi mu jël ay mbuus soo ñëwee 100 francs fukki dërëm mu pàccalal la takk ko jaay la foofu la réew mi toll. foofu la réew mi egg nañ fa. ñoo ngi ci Sénégal. tey jii rek damay dawal sama oto ci tali bi kuy màjjal ñëw ba ci man mu ne ma naa wàcc vitre bi ma wàcc vitre bi mu ne ma budul woon ndigal lu ma am pour màjjal nii damay dem jëli gaal yi. am na ci koo xamante ni dafa wëral papam oxygène ci hôpital yëpp amu ko biir géej nee na la mujj dem pour papa ji mën a noyyi. Allahu akbar. Allahu akbar. ñun bés bu ñuy déclarer candidature daf ñuy wóor ne bu ñu bokkee dañuy gagné. déedéet kay. waaw ni ñu wóoree woon ne bi ñuy bokk ci législative yi dinañ dem assemblée nationale. su ñuy bokk ci élection yi dañuy gagné. am na koo xamante ni dafa ànd ak moroomam ci désert bi. Regardez ce qui va se passer. nee na ñuy dox ci désert bi nee na dem nañ ba seen approvisionnement xarit bi mu àndaloon moo koy nettali nee na dem nañ ba seen approvisionnement jeex. waaw. nee na xarit bi ne ko deseetuma ndox bi yëpp jeex na mu ne ko kon sawal ma naan ko. Sois rationnel toi aussi. mu saw mu naan ko nee na ñu doxaat tuuti mu ne ko dafa mar ba tey nee na noonu la mujj dee ci désert bi. dañoo fen ba mujj gëm ñoom seeni fen. nee nañ ministre de l' agriculture bi ñu am ci WhatsApp bi la ne bu tukkee nag dina la yónnee 1000 photos ma koy nuyu sëñ Diagne gars yi nee nañ bul yónnee WhatsApp ci photo yi bul yónnee photo yi ci WhatsApp bi. laa ilaaha illallaah. Saint-Louis dañ ma wax ci Pikine quartier Pikine bu Saint-Louis xale yi foofu ñu ne ma buy xiin rek muy taw buy xiin rek muy taa. dem naa ci kër goo xamante ni moom mooy Wadden am na lu toll ci 200 nit yu fa jógee 200 benn kër bi rek benn kër bi dugg naa ci kër goo xamante ni kër googu rek fukki nit ak juróom jóge nañ fa. di fen. te la ma ndaw ba waxoon ma koy feddali daf maa nuyu sama loxo dëgëral ko xool ma ci jàmm gën ci Thiès ne ma Pape Djibril na nga góorgóorlu ndax yow yaay suñ dernière chance. am na ci ku ma dégg sax mu ne añul ma ne ko mais nooy añee ñu ñëpp añ kenn añul nit ñi añuñu ngay wax añu ma muñal ba génn nga dem añi yow wóor na leen ne moom di nga fekk sa añ am na koo xam ne génn na te wóor na ko ne wóoru ko ne dina fekk añ këram bàyyil di tudd say añ ak ay duma nelaw ak ay duma añ ak duma reer ak Sénégal tali bi joomaay di jaar di dem njagañaaw baaxut. le président de la république est-ce que xam ngeen lu mu def bi mu demee Bakel dañ ne les président conseil départemental yi ànd ak maire yëpp dañoo daje ne bu ñu sañoon nga ñëw ñu yóbbu la nga gis li xew fii may wax ak yow ils sont très en colère parce que dana leen loolu du ko mën man daal bàyyi leen ma comme léegi am naa roppalaan ba may wut nguur gi nag aw ma woon roppalaan waaye léegi comme am naa roppalaan léegi avec une bonne machine à café yooyu yëpp ci kaw bàyyi leen ma rek ma nekk ci kaw survolé ñu may toppatoo ci kaw su ma paree delluwaat sama dëkk delluwaat Ndakaaru Njaay c'est ça qu'il a fait. gis nga leen ñoom ñëpp seen oto yëpp ay jesner la ba fees yaa ngi dégg donc solu sumeeku voilà dal yu cher yoo xamante dañ koy duróole sax nee na. di ngeen apprécier sax doo fi toog ba jug fi te waxoo ne lii ak lii baax na ci li ñu def. ah. ma ne doo fi toog xanaa ba jug fi te waxoo ne lii ak lii baax na ci luñ fi def. ci luñ fi def ñoom. loolu dinañ wër ba sonn de lan la. dafa am ñoo xamante ni soxor nag dafa naturel ci ñoom. ci seen ADN la nekk. kon ba yëpp ay kilifa nekk fa yow nga ne ci buntu kër ga lay dem ak sama boucan def fa lu ma neex mu daal di ne xaju balcon la daal di jëlati doomu aadama daal di koy tuddee xaju balcon ab xaj mais kii du ngeen wax ak moom mais dama ne est-ce que du ngeen wax ak moom wala jotut. ma bëgg a dégg libéré Bougane Gueye Dany libéré Bougane Gueye Dany libéré Bougane Gueye Dany libéré Bougane Gueye Dany libéré Bougane libéré Bougane libéré Bougane libéré Bougane. Les cimetières sont remplis de gens qui se croyaient indispensables, monsieur le Premier ministre. ah c'est pas possible bu ma la déggati nga wax loolu. sunu borom sax
day yónni yonent ba mu dem bu demee ña ko wuutu commencé wàcc yoon wi mu yónni waat keneen. xuppaate ak xëppaate ñii xëppaate amuñu benn chance ci ñun ñii xuppaate it amuñu benn chance ci ñun. Incarner un leadership wala tenter d'incarner un leadership c'est extrêmement crevant. Aujourd'hui fatigant. aussi c'est un autre. C'est à la limite épuisant. Le Sénégal moom moo ëpp loolu. Le monde part en couille. J'ai du mal à imaginer tout ça. Regarde ces trucs là. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngeen jàmm déglu ngeen vidéo bi tey Pape Djibril Fall lañ leen di loon déglu ngeen li nga xam ne loolu la wax non man mosuma gis ku mel nii quoi man mosuma gis ku mel nii ak Pape Djibril Fall fan lay jëlee information yi nga xam ne moom moo ngi koy wax Pape Djibril Fall fan la jëlee yii benn kër goo xam ne xaw ma 25 personnes jóge nañ fa dem si gaal yi. sama gars yi est-ce que xanaa waa kër ga ñu ba dem kon kër goo xam ne sax am na 25 personnes ci benn kër man loolu mosuma kaa gis sama àdduna man mosuma kaa gis. nee na am na koo xam ne daf ko ne dafa yóbbu baayam hôpital mënu fa am oxygène bu mu nooyee mu mujj ko yóbbu biir géej quoi pour mu am foofu ngelaw bu baax quoi bu mu nooyee foofu noonu. Pape Djibril Fall nee na tamit sama gars yi ba léegi Pape Djibril Fall mooy wax. dëkk bi toll na foo xam ne. gars yi jaayatuñ pat quoi pat normal bi dañ koy jotaayo quoi booy jënd juróom nga jënd ñu pàccalal la ci mbuus nga yóbbu fekkee fukki dërëm 100 francs ñu pàccalal la ci nga yóbbu quoi mais man Pape Djibril Fall ci ban dëkk lay dund quoi moom man dama yaakaar Pape Djibril Fall dafa am ay jinne yoo xam ne dañ ko dugg quoi bu demee ba xaaju gi di ba mu nelaw jinne yi dañ koy jël yóbbu ko ci beneen monde bu bokkul ak Sénégal quoi bu bokkul ak fi ñuy dund nii ndax li muy wax moom vraiment existé wul amul. non man Pape Djibril Fall jaaxal na ma ko li Tahirou Sarr waxoon rek nee na Pape Djibril Fall day tiit di fen mais Pape Djibril Fall sax bu kontaanee sax day fen bu tiitee day fen bu bégee day fen Pape Djibril Fall daal buy nelaw sax day fen moom man yii fen man mosuma ko gis moo tax déglu naa ay député démb Assemblée nationale ñu ngi koy wax Pape Djibril Fall moom dafa dem ba ñàkk non man. kii nu mu daanoo jaaxal na moom quoi vraiment ak nit ñi niñ ko respecté woon ak niñ ko doon dégloo jàkkaarloo gars yi dañ ko joxoon cër boo waxee ñu ne TFM benn journaliste bu ay moo fa nekk muy Pape Djibril Fall ñëpp respecté ko Pape Djibril Fall daa jóge foofu noonu mu ne dafa bëgg a dem Assemblée nationale quoi dafa bëgg a doon député nit ñi jàppale ko voté ko ba mu dem Assemblée nationale mais Pape Djibril Fall daal daa mel ni depuis boobu ba léegi dafa changé quoi beneen Pape Djibril Fall la ñuy gis bu bokkul ak bi nga xam ne moom lañ gisoon man mosuma gis ku mel ni si àdduna ak kii li muy wax nii moom fan la ko déggee ak fan la ko gisee ak ñan ñoo koy wax affaire yi xam naa dafay toog ak sama zaadi rek xam ne dañuy ruube toog ak man rek ma ne la démb lii ak lii ak lii mu jël loolu yóbbu. nee na dafa am benn Baay Faal boo xam ne dafa ñëw ci moom mu ne wàcceel verre bi Pape Djibril Fall wàcceel mu ne maajal bi may maajal nii bu fekkul woon ne man dama si am ndigal ba nii jël naa gaal bi quoi mais dama am ndigal ci maajal bi may def nii moo tax jëluma gaal Pape Djibril Fall yow Baay Faal yi ñoo la dese quoi dugg nga si lépp yi waxoon nga fi xaw ma noo ko waxee woon ba ne ñoom ceebu kay cax la ñu añee xaw ma nan nga ko expliqué noonu bu bàyyi ci lébu yi nappkat yi Pape Djibril Fall daal moom wax dëgg fa yàlla jaaxal na ma man xàmmeetuma saa yi xàmmeetuma ko barke alxuraan xàmmeetuma Pape Djibril Fall ndax nit dina mënee nii fen nit dina mënee nii fen quoi ba moom xam ne moom day fen xam naa jeune bi la waxoon ne yaay suñu dernier chance moom wax dëgg fa yàlla bett nga ko ndax kooku daf la wóolu woon tey sa loxo bés la ne la yow yaay suñu dernière chance loolu la wax waa yow bett nga ko bu lay déglu ngay fen yi fen dana wax ne wax dëgg fa yàlla dalaguma si quoi ndax kii moo nekkoon suñu dernière chance te instant bii nii moo ngi fen Pape Djibril Fall ñëpp xam nañ ne yow da ngay fen ñëpp xam nañ ne yow li ngay wax du dëgg loolu moom xam naa sa waa kër sax xam nañ ne yow da ngay li ngay wax nii du dëgg quoi ay fen la koo xam ne saay waxee fen saay waxee waaw
non ñu ne ñii ñooy opposition Sénégal quoi ay Barthélémy Dias bu génne ay waxi dof lay wax bu pare du wax benn xam-xam Bougane Gueye Dany bu génne ak ay calculam commencé naan ay lii ak lii cible commencé dugg ci cible xamul ci dara bu génnee ba wax ba dem ay boy yu ndaw ñooy toog ne diwaat li mu wax ba mu set wécc dara du si dëgg mais sama gars yi ñi nga xam ne ñoo am xam-xam opposants yi nga xam ne ñoom ñoo am xam-xam waxuñu quoi amuñu duñ wax duñ wax Amadou Ba doo leen ko dégg mukk ci lu ñàkk fayda opposant la am na fulaam am na faydaam bu gisul loo xam ne jar na wax ci dëkk bi du génn di wax di sànni ci air bi am na fula quoi moom nag toog ci ruqam liggéeyam moo gën muy génn di fenn du ko def quoi bañ Ousmane Sonko wala bañ Bassirou Diomaye Faye du ko jaral muy génn di fenn quoi am na ay opposants yu fi nekk ay Khalifa Sall gis ngeen nit noonu ngay mel quoi dangay pare dangay dëgg boo gisee lu jaar yoon nga ne lii jaar na yoon soo mënul wax ci gouvernement bi lu rafet te gisoo ñu def lu ñaaw dangay tëj si gémmiñ nga noppi loolu la Khalifa Sall def loolu la Amadou Ba def ñoo xam nañ ne amuñ lu ñu critiquer gouvernement bi fi nekk te ñoom bëgguñoo génn di fen moo tax ñoom ñu toog di noppi quoi waxuñu mais yow ne nga ci opposition bi nga bokk rek foog nga wax moo xam muy dëgg moo xam muy fen yow daal foog nga wax quoi nga wax sànni noonu ci air bi lan lay jur ay fen kese ay fen ak ay waxi dof kese ay opposants yi ngeen di wax ni yépp ay waxi dof la ñu wax waxuñ fi benn xam-xam waxuñ fi dara lu am tamit mooy loolu gars yi bëgg naa leen bu baax a baax Pape Djibril Fall lañ leen ñu doon tey non Pape Djibril Fall daf may faj barke alxuraan gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi sama gars yi ba ci beneen vidéo